waaw fi ñu nekk nii moom mooy département Nioro la ñu nekk département Nioro mu ngi bokk ci région de Kaolack donc fi ñu nekk nii dëkk bu ñuy wax kër Yuga ak kër Tamba diggante boobu la ñu nekk nii. waaw comme ni ngeen ko gisee garab yi ñu gor moom ay garabu xay la maanaam wolof di ko wax xay tubaab di ko wax xayaa sénégalensis garab yi ñu gor ay garab yu mag a mag la garab yi nga xamante ni yaatuwaay bi toll na lu ëpp même ñaari mètre te garab bu toll nii ba amee ñaari mètre cela veut dire am na at yu bëri pour jox leen firnde rek boo demee Thiès garab yi ñu fa samp comme garab yi la ay xay mais yii ñoo leen ëpp donc cela veut dire donc yii am nañ lu mu bon 60 ans lu mu bon minimum am nañ 60 ans. En tout cas li ñu constaté fan yi moom mun nañu jàpp loolu pour le moment parce que du la première fois ñu jàpp délinquant buy dagg ay garab di ko génnee Sénégal donc weer ba le pass si kaw jàppoon nañu aussi ay étranger yu doon dagg même garab yi lañu doon dagg aussi ñu jàpp leen ñoo daal leen jébbal justice daal def yoonam. garab bi au niveau national maanaam sunu charia forêt dafay aar garab gi waroo ñëw rek dagg ko ba nga koy dagg war am autorisation mais aussi li gën a am doole aussi moo au niveau international maanaam adduna bi yëpp dañoo booloo ni espèce bi buñ ko aarul ci commerce bi dafay disparaître si adduna bi moo tax gaa jël ko boole ko ma ne neen annexe 2 de la CITES. CITES mooy dafa boole dëkku adduna bi yëpp ñu méngoo ni espèce bi kat commerce bi moo tax léegi mu jeexal ci adduna bi. waaw sunu engagement daal mooy ñun moom loolu moo ñu tax a dund maanaam sàmm àll bi et nous sommes prêts ak bàyyi suñu bakkan comme ni nga gisee opération bi bu ñuy def ne guddi lañ ko def donc mën nañu fekk lu nekk mais agent bi ñuy jël suñu bakkan parce que forêt jaral nañu ko parce que forêt bi moo tax Sénégal nekk forêt amul nekk ni Sénégal du yomb dañu si bay suñu waar ba fu ko yàlla yemal incha allah. waaw li may lancer population mooy ñu xam ne àll bi rek ñoo si njëkk jëriñu ñun ay fonctionnaire lañu dañuy ñëw dañuy affecté fii ñoo ngi tey ñoo ngi fii suba ñoo ngi fële waaye lu si mënti am aussi àllu Sénégal moo tax dañu si war a bàyyi suñu waar ñoom ñi nga xamante ni ñooy bénéficiaire direct ñoo ko war a njëkk a aar ba tey garab yi ñu dagg nii mën nañu wax ni ñoo fi mujj buñ ko daggee rek daana xay bi doo ko gisati fii parce que tey bu ngeen xoolee leen a wër yëpp du ngeen gis benn xay bu ndaw bu fi ne amul ay xay yu mag a mag ñoo fi ne kon bu ñu jeexee ci àll bi non seulement dañuy jeex Sénégal mais aussi dañu am problème parce que xay yu mag yi moom la ñuy utiliser pour semence maanaam seen graines yi la ñuy utiliser yóbbu ko si pépinière yi jëmbataat ko pour mu mel tey bu ñu fi jógee beneen problème lay nekkaat kon ñu ñaan population bi ñu taxaw àll bi donc taxaw service eaux et forêts di leen jàppale seen liggéey xam liggéey pour ñoom la